أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe imaam Saliou Niang imaamu jumaay CTO bu Dabakh Malick moo delsiwaat di leen baaxe njariñu ñaari saar yoo xam ni yàllaa ko baaxe woon sallallahu alayhi wa sallama mu di ko musloo te moo di fallaxi ak naasi doy na sëkk ci seen kawewaay ak seen màggaay yàlla tudde leen ñaari musluwaay yi nga xam ni loo ci muslu rekk sama boroom musal la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yàlla joxoon ko mu daan ko aaroo digal ko it xeet wi ñu koy aaroo yonent bi fonkoon ko lool ba bu daan tëdd guddi bay dajale loxoom yu tëdd ya jàng ci fallaxi ak naasi raay ko fa mu mën a raay fa mu mënta raay soxna su mu ayee ca yow mu ëf ko ca say loxo nga raayal ko fa mu mënta raay ndax xam na ni nelaw dafa tiis yeewu ak jàmm alalu yàlla moo koy baaxe jaam buy tëdd nag moom da daan muslu jàng faatiha ak fallaxi ak naasi ëf ko ci loxoom yu tedd ya raay fi mu mën a raay fépp fi mu mënta raay mu ëf ko ca loxo soxna su mu aye fa yow nga raayal ko bokk na ci ay njariñam boo xëyee jàng fallaxi juróom naasi juróom benn nga ëf ko ci sa yaram journée boobu doo ci dajeek lu lay lor bu fekkee danga nekk ci barabu liggéeyukaay nga wut ndox fa ngay liggéeye jàng ci faatiha salaatal faatixi fukki fallaxi ak benn fukki naasi ak benn nga ëf ko ca ndox sangoo ko insha allahu taala barab boobu kenn du la fa mën a xeex bu fekkee dangay sëy bëgg yàgg sa jëkkër ba aljanna danga koy bindulu miim gu nekk nga yaatal ko def ci sa tur ak sa turu boroom kër ak képp koo bëgg mu sopp la insha allahu taala am yoo ca boole sa sëy du tas bu fekkee danga koo def sa digganteeg sa patron insha allahu taala dangeen juboo te dana la bëgg dana la yërëm dana la dimbali bu fekkee danga koo jàng fukki yoon ak benn yi tamit guddi ëf ko ci sa yaram li ñuy wax faru rab mooy ñi nga xam ni gént di sëy walla bu ñu ëmbee am ku ñu gis mu sëy ak ñoom seen ëmb yàqu insha allahu taala daa ci mucc bu fekkee danga wutit ndox mu laab jàng ko 66 fois fallaxi 66 naasi 66 muy limu allahu nga ëf ko ci ndox boole kook sam-sam wut ndoxum géej boole kook moom sangoo ko lu jógewul ci yàlla du man ci yow dara bu fekkee danga am njaboot bëgg leen a aar ñu jigéen ñi dégg alxayreek jàmm te góor du leen mën a yàq ñu góor ñi yàlla jubal leen ba ñu am soxna duñu xam dorog duñu xam sàngara bu boobaa danga koy jàng 92 fois muy limu muhammad nga ëf ko ci ndox boole ci sam-sam ñu luga ko laax sa waa kër yépp lekk ci ñu góor ñi
yàlla dana leen sàmm ba ñu am soxna ak jàmm, duñu xam cigarette, duñu xam sàngara, duñu xam lu bon. ñu jigéen ñi tamit yàlla dana leen sàng mbalaanum sutura ba góor gu jubul du man ci ñoom dara. bokk na ci ay ngëneelam ba tey su fekkee danga koo bind juróom-ñaari yoon, juróom-ñaari falaqi, juróom-ñaari naasi, boole kook ndoxum géej ak jaaro xaalis ak xeeru tiim, nga sangoo ko ñetti yoon, insha allahu taala daa mucc ci catul làmmiñ, daa mucc ci catul xalima. bokk na ci ay ngëneelam yi tamit su fekkee danga koo bind ñetti yoon, benn bu ne ànd ak faatiha, benn bu ne ànd ak faatiha, nga boole kook lem ak sam-sam jox ko sa waa kër, insha allahu taala daañu mën a jàng te daañu bëgg jàng. waaye bu boobaa nag daa nga koy binde. bokk na ci ñi nga xam ni dañuy yëg metit ci seen yaram, metit boo xam ni fu ne dem nañu fa waaye daal yëguñu ci tan ba tey. bu boobaa dangay wut ndox mu laab mu sell, nga jàng ci faatiha benn yoon, salaatal faatixi benn yoon, nga jàng ixlaas ñaar fukki yoon ak benn mooy qul huwallahu ahad, nga jàng falaqi ñaar fukki yoon ak benn, nga jàng naasi ñaar fukki yoon ak benn, nga ëf ko ca ndox ma ëf sotti ci sam-sam di ci naan di ci diwu, insha allahu bépp metit bu nekk ci yow dana sedd guyyu comme ni ndox mi seddee. bu fekkee dangaa nekk ci sëy bëgg a jubóog sa boroom kër, danga koy bind falaqi yaatal miim ya ca nekk, bind naasi yaatal miim ya ca nekk, def ci saw tur ak sa turu boroom kër, seet jàppukaay nga suul ko fa. sa digganteeg sa boroom kër day sedd guyyu, kenn du leen atte. ñi nekk bitim réew insha allahu taala bëgg tamit ay këyit falaxi ak naasi, amul lu mu mënul. soo ko jàngee 92 fois muy juróom-ñeen fukk ak ñaar, juróom-ñeen fukki yoon ak ñaar, bu boobaa dangay jàng faatiha falaxi ak naasi, nga xëcc benn per, faatiha falaxi naasi, nga xëcc benn per, nga def ko 92 fois, téeméeri yoon yu manki fukki yoon, téeméeri yoon yu manki juróom-ñetti yoon, téeméeri yoon yu manki juróom-ñetti yoon. insha allahu taala boo déposé ay kayit nga def ko ci, insha allahu sama boroom dana ko jàppandal ba nga teel caa jot. bu fekkee danga am njaboot goo bëgg ñu jub ba pare juboo, njaboot goo xam ne danga bëgg ñu jub ba pare juboo, bu boobaa dangay bàyyi ba ñoom ñépp ñu nekk fa daje fa, nga jàng faatiha falaxi ak naasi, faatiha falaxi naasi, noonu nga koy jànge, faatiha falaxi naasi, nga def ko téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent muy 129, téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent, nga ëf ko ci ndox ñu lukke ko añ ba ñuy añe ñoom ñépp, insha allahu taala ni ñuy bokke añ ba noonu la ñuy bokke seen lépp insha allahu taala. fallaxi ak naasi booy génn sa kër jàng ko, insha allahu taala daa duggaat sa kër ci jàmm. booy yéeg ci oto jàng ko, insha allahu daa wàcc ci jàmm. booy tëdd jàng ko, insha allahu daa yeewu ci jàmm. doy na sëkk daal, doy na sëkk ci màggaayu saar yii yàlla jox ko sallallahu alayhi wa sallam mu di ko mbusloo. kon nag mbokk yi, loolu lañ leen baaxee woon tey ci njariñal fallaxi ak naasi.
liñ ci xam lépp nag xajul ci ab audio xanaa kay dañ leen koy ziyaare rek ci gàmmu gi ku ci jot nag na ko partagé ku ko partagé yal na yàlla subhaanahu wa taala defal say mbir addina ak àllaaxira man Oustaz Saliou Niass nag dinaa ñaan ci lépp lu baax ku bëgg a jokkook man nga maa woo ci 77 060 96 70 mooy sama numéro WhatsApp 77 060 96 70 bu dee suñu mbokku Gambien yi nga xam ne jànguñu tubaab bu boobaa da ngeen di def 77 or 6 or 96 7 or 77 or 6 or 96 7 or audio bii nag ku ko partagé yal na yàlla subhaanahu wa taala leeral say mbir addina ak àllaaxira kon ku ci jot rek na ko jotal ku ko jotul sallallahu alayhi wa sallam nee na wassi'u wala tudayiqu yaatal leen te bu leen xatal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu